Baye Daal Mbaye grand projet yi ñuy dégg dañ ko war a bàyyi jiital lii doon grand travaux ma wax leen ci dara rek yemale ko fii xool leen TER autorail ba ñu neewoon ne avril xaw ma mars dina rouler fan diggante fii ak Diamniadio mu jeex liñ ci duggal ci xaalis mënoon na indi raayu Sénégal yépp tegu ci yoon di daw ana naat ana dëkk boo xam ne xamal nañ ko développement mu amoon chemin de fer amatul dara nga jiital loolu te nag chemin de fer buñ ko taamu woon ci grands travaux ah ak ñoo naroon a bari Sénégalais yi ci liggéey ñu leen di fay ak ñoo mécaniciens yi ingénieurs yi ak ñeneen waaye boo jëlee TER da ngay jox yépp teg ci loxo tubaab leb ba bëgg a dee nag leb ba bëgg a dee jël lépp teg ko ci loxo entreprise internationale sa entreprise sa askan moom toog di xoolee TER boo xam ne demagul li ma ci gis de mooy peinture nañ ko day beige marron loo xam ne ci yoon Sénégal ko moom fay daal artisanat loolu moo nu mën a teg ci koom de ci yoonu koom industrie émergence kenn mësul gis foo xam ne fël na ci kaw jël naa bi industrie jëlee ko fële indi benn dal di taxaw téeméeru nit dugg ci di ci liggéey loolu amul de sa art nga xam nekk ci ay junney at moom ngay jël dimbale leen organiser leen former leen jëlee leen ci uude yóbbu leen ci industrie de chaussure jëlee leen ci tëgg ci mbaar yóbbu leen ci PME de bijouterie ak orfèvrerie jëlee leen ci atelier menuiserie yóbbu leen ci industrie de mobilier et cetera et cetera loolu la ñu gëm loolu la ñu doon wax ne moo mën a indil koom Sénégal 2019 nag daal di ñëw liñ ci waxoon yépp gis nañ ko élection yi tegu ci yoon ku nekk teg ni ci bët yi daal di ci génn gaawantu génn dialogue politique mel ni dañu ragal loo xam ne mënoon na indi coow bu rëy indi dialogue politique waaye jiital nañu soppi constitution bi ba pare maanaam li ci gën a am maanaa nañu ko bon on peut faire arrêter le bruit lii gën a am solo ci man di gën a am solo ci Sénégal mooy constitution loolu moom nañ ko génnee ci dialogue politique bu gaaw bàyyi leen nag maccaat waaye tëgg gu ñu sabar rek mbirum pétrole bi ne tëf dellu si mu amoon itam loo xam ne waxoon nañ ko te dikk na mooy ajustement structurel boo nekkee ci réew dëkk ci di yàq tegoo dara ci yoon boo xam ne mën na indi koom mën na dooleel alelu état bés dina ñëw fépp rek ngay seere loolu la ñuy wax ajustement structurel fu ne nga war a seere ñu ngi ci de te nag seere bi seeraas boobu may wax poosu sénégalais yi fàttewuñu ko ci naka dëgg la am na loo xam ne yaa ngi koy fayeeku weer dinañ la ko bàyyil waaye liñ ciy jaay dañ koy yokk muy essence dañ koy yokk muy douane ak lépp loo jënd mu tasaaroo ci njëg yi dañ koy yokk muy électricité dañ koy yokk li lay deseel daal di néew loolooy ajustement structurel ci loolu la ñu ne 2020 nag di dikk loolu kenn du ci génn na leer
sénégalais yépp ne ajustement structurel bi dinañ ci nekk dinañ ci toog ñaar ba ñetti at xëy na sax lu ko ëpp ndax dama gisagut man ci ni ñuy doxalee loo xam ne mën na indi koom bi mën a indi ñu bay ajustement structurel mooy seeraas bi ma leen di wax dinañ ko dund ci wàllum jàng éducation dinañ ko dund ci wàllum santé ndax nag seeraas boobu dëgg la am na wàll boo xam ne ñun ñoo ko moom suñu poos wax naa ko sànq waaye am na wàll boo xam ne état moo ko moom état moo ko moom nee nañu 3,6% déficit public dañ koy wàññi ba indi ko ci 3% ci naka ci seeraas ak yokk impôt loolu tam bokk ci liy wàññeeku ci ñun ak ci entreprise yi boo leen sonnalee ñu daal di tëj boo tëjee entreprise chômage bi gën a yokk ñu daal di daqaate loolu daal laa gis ne dinañ ko fi dund bu fekkee ne des nañu ci ni ñuy doxalee jàpp ne politique moo war a jiital lu ne doxal politique boo xam ne ñi ka nekk ñi ca yëngatu seeni njëriñu bopp la ñuy dox seeni avantage la ñuy jiital ci lu ne loolu nag indi ci ñoom tiitaange moo tax it ñu war a jàpp ne soft dictature dëgg la constitution indi na ko waaye dinañ ko dund dinañ ko jëf ba ca manifestation xale yi vendredi 13 nga organiser sa manifestation lépp tegu ci yoon vendredi 20 nga ne noonu laa koy defee ñu ne du fi am loolu fi ñu ko teg te constitution li mu wax leer na da ngay déclarer jëf waaye nag sa responsabilité la ci bu fekkee ne doxul 2020 nag ñu ngi ciy dugg ci yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génnee ci alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan yàlla mu sàmm Sénégal ñun ñii ci suñu politique ci ni ñu jàppee war a doxal politique du ñu nangu politique des ñeenti at yi ñëw ku ne di dox politique suba maa ngi dem dialogue national gannaaw suba maa ngi dem dialogue national élection bu amee am na romb na ñu seet tuuti waxtaan ci loolu li nga xam ne lii gis nañu ne teguwul ci yoon jéem a defar waaye nañu nekk ci leneen loola nag ñun dañu jàpp ne mooy attitude citoyenne loolu la ñu nar a jiital attitude citoyenne ci bu ñu gisee loo xam ne du njëriñu Sénégal du njëriñu askanu Sénégal dinañ ko wax attitude de sentinelle suñu plainte pétrole bii dinañ ko topp ba doyen des juges nangu ko duggal ci mbir mi ñu topp ko ndax loolu rek moo mën a indi ñu xam li ci am dëgg li ci des yépp yëfu tàppale la am na itam projet boo xam ne ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ndax metti na ci ñun ñuy gis sañuy doom yi di dugg ay gaal di diig ci biir géej dem nañu Italie waxtaan ak patronat ba fa ne ak seeni entreprise am na yoon boo xam ne ñu ngi ciy xalaat te nangul nañu ko war a jël entreprise ca foofa foo xam ne fii sénégalais ñoo nga fa di fa liggéey indi leen fii ci Sénégal ñu ñëwaale ak ñi fay liggéey am itam ñoo xam ne dinañ fi am liggéey ndax nag ku dugg gaal naan Barça ba Barzak naa àgg Europe ba ma des ca ndox ma xanaa boog buñ la joxee liggéey nga toog mën a dundal kër mën a dimbale sa mbokk bu boobaa di nga taamu war fi toog attitude citoyenne bi itam ñu ngi ci duñ ko bàyyi mooy formation des femmes dinañ ca des ñu ngi oote ci suñu parti fépp foo xam ne activité citoyenne am na fa nang ca bokk jéem a amal njëriñ sa waa koñ sa waa gox sa waa dëkk
2020 nag 2020 mi ngi door ak CFA bu bees daanaka foofu laay daanale CFA bu bees ndax génn guñu ci CFA bu bees ndax mi ngi jëm ca ECO waaye li am dafa am solo lool ndax ñeent fukki at ak juróom benn dara soppeewu ci yoon te xale yi xeex nañ ko ci ëpp ci xale yi la jógee ñoo toog ne léegi dañu soxla dignité da ngeen seet ci àdduna bi xew-xew yi fi am lu bari mi ngi wekku ci dama bëgg ñu nangu ne wax sañ naa am jom am fayda. C'est une victoire de la dignité, une victoire de la jeunesse, une victoire de dignité. waaye am na lu des ndax France moom génn na ci CFA génn na ci tak 46 ans ñeent fukki at ak juróom-benn man nag mi ciy gis yaakaar ci naka suñu xale yi bés dina ñëw dignité bii nga xam ne ñu ci oote ñu ngi koy laajte dinañ ko sañ a laaj dirigeant politique yi ñuy fal baa ñu leen di jiite wasalaam jërë leen jëf